Assalamu alaikum wa rahmatullah. Seigneur Mbacké ñi ngi lay ziar bax di la jox sa waccu way di indi nuyo monsieur le ministre Birim Soulay di dom ci kër gi di talibé ci kër gi di jarbat ci kër gi ndax bi mi nuyo légui yow yang ko koy wax né ay magam wala ay nijaayam ñepp say wolere lañ ndax ku ci nek xam na ñaari kër yi muy kër Seigneur Ahmadou Boro bu ñegeen bu ties ak digënté mak Seigneur Ahmadou Bamba Khadim Rissol kon japp na né fi lépp lu fi nit di don rek Birim Soulay mi don nako fi biñuy waxtaan ci jamono yele Diallo wax na mako ni auto bu bes bu mo massa am suma koy rodé Touba lay ñew julli sé ci fajar après ma déllu wat kon digënté mak Touba digënté bu yag la cadre liggéey tamit indi ko fi muy ku ci nek xamna sumbu yu reuy yi nga xamanteni Sénégal ak ministre de l'énergie sumbon nañ ko fi ci Touba muy centre bobu ñu tabaxone fele ci nindi tay ñuko don inauguré jox tour bi sa wajuro baxo muy Cheikh Mamadou Fadal tay lolou moko fi indi won bimu paré mune dina ñew siaré ci Khalifa Sénégal de Mouride wajuram sakku ci mom ñaan and ak directeur Sénégal bi ak mbolé membre gouvernement bi yépp wala ministre yi nga xamanteni wala directeur général yi nga xamanteni ñoo aju ci ministère ak gouverneur ak sous-préfet ak mbolé ñi bokku ci délégation bi yépp xamna mom lañu jox kaddu gum égalé li ci dess di sakku ñaan bu baaxa baax nak jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullah sëñ bi mbacké ñi ngi lay ziar baaxa baax ñi ngi ñëw fi tay and ak kilifa yi nga xamni ci ministère bi ñu ñu denk ñom ñoo bokk ak ñun liggéey bi té liñ fi indi won tay ñom ñu am o tamit liggéey bu mucc ay buñ ci def ma ngi tuddu directeur général Sénélec Pape Toby Gay ak ñepp ñi ma andal ci liggéey bi diko def ma ngi tuddit gouverneur mom préfet ak sous-préfet waye ma ngi tuddu directeur général Azer waye ma ngi tuddu député yi nga xamni monsieur le maire monsieur le président du conseil départemental yi nga xam ñoo bok and ñew fi pour di ziaré ci yitté tay bi nak dafa nek ni dañoo jublu magal Touba muy bis bi nga xamni lu ëpp juroomi million nit danañ dajé ci dëkk bi ci seen yitté magal bisu mam borom Touba té soxla yi ndox courant wërgu yaram ak sécurité don lo xamni état daf ci am djégo yu reuy yu ci wara dox ñun nak li fété ci suñu pegg bi moy walu courant bi ñu ñëwon tay ngir fekke ubité poste bobu ñu def té yitém limuy dox moy yok ni courant duggé ci réew mi ci dëkk bi ba képp ku fi ñëw ci magal gi nga mën ci jot mais talibé yi buñu ñibé ñi dëkk Bir Touba mën ko jëfëndiko ak dëkk yi mu wër poste bi nak ben la ci yenen yo xamni day dox ngir wuyu ci yitéw gouvernement bi yi nga xamni premier ministre Ousmane Sonko moko jité waye ci bëgg bëggu président de la république bi nga xamni lim ñu sante moy na ngeen fexé ci liggéey bi ba bép sénégalais ak fu mu mënti nek ci biir suufu sénégal na jot ci courant ci anam bi mu waré waye buñ ko né fayal lamuy fay na doon lo xamni li posam wala gafakam dina ko mëna atane moy accès universel à un coût abordable li nak biñ ñëwé def poste bobu poste bi ñi ngi ko duppé Cheikh Mahamoudou Fadal té tour bi tanef gi xam nañ fi mu joggé ci Serigne Moustapha Mbacké di Khalif général Koul Mouride mo duppé tour bobu ñëpp nangul ko yit di ñaan barké bi ci war am yéene gi ci war am té gëm nañu ni lool dana am dem nañ ca mom wax nañ ko mébétu président de la république ci walu wi wax nañ ko mébétu premier ministre ci walu wi yëkëti na ay ñaan fañu tok yëg nañu nangu ñaan gi fañu tok yëg nañu nangu ñaan gi liñu waron buñ fa joggé tamit
ñew ziar ci Serigne Bass mi nekul ni dañuy ñew ngir sakku wat ñaan ndax Serigne Muntaha ku mu ñaanal fenen fo wuti ñaan ya ngay joom dañu ñew pour ziar ci la dañu ñew pour set ci dañu ñew pour ñaan ci bis biñu jëm ni yalla nako yalla may ñu yegg ci ak jamm ak salam talibey fi ñew yépp luñuy dox képp ku fi ñew yalla na say soxla aduna ak alakhirah faju yalla na say yité faju yalla defal ñu jamm ci réew mi sëriñ bi li kilifa gu maggi tek ci sa loxo yalla yalla may la mbagu yaatu lool ba nga attan ko diko doxal ci jamm ak salam ci njariñu bepp talibé njariñu Sénégal li mo nekkon suñuy tank ñew na ñew ziar ci la nuy ci la présenté la ñi ñi andal ci liggéey bi ba li soti sakku jappalé ci ñom ngir lepp yomb ba yenen ak yeneni projet yi nga xamni bi gouvernement mom la am mëna soti jamm ak salam muy ci Touba wala muy ci benen dëkk ci réew mi duñu guddal ndax li mo nekkon suñu tank te xamnañu ñi taxaw pour ziar ci pour nuyo ci pour sakku ci ñaan barina lool sëriñ bi li mo nekkon suñu tank ñi ngi sant yalla baax bu ñu maye ñu mën ko joxe dox ko jamm ak salam assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ministre énergie di sëriñ biram Souley Diop ndax bu ngeen gisee ma wax ak ñoom moy li nga doon ci diine ji motax ñi yëkëti kaddu nuyo di ko tecc ci sa loxo ak mbolam délégation bi nga andal bëpp tambulé ci gouverneur de la région de Djoubel ak préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndam ba ak ci Serigne Abdoul Ahad ka mi jité commune Touba nga xam mo leen dalal ak mbolam directeur yi nga andal yëpp muy directeur Sénégal ak directeur ASER ak suñu dom ji nga andal di Serigne Cheikh Thioro nga xamné mo leen nekk ci dëkk bi ci walu politique di nuyu tam suñu jenen dom Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Doulé ak si Moursala lo ñoo ñepp du samay dom ak mbolam ñi nga andal ñepp dal di yobantem nuyu ci sa kilifa yi la fi yebal di président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko di len yobante tiant ak ngeureum ci sen yité di ñëmé ci dëkk bi ndax si Serigne Abdoulah Had Mbacké da wax né duma gëreum kuma defalul dara ndax bi ngeen accé légui xadna ba sentu fi jëf xajugu fi waye nak yalla mom bala fay jëf de fay yene bu nopi ni yatul mu'mini ablahu min amalihi ndax xamnañ né fi ngeen accé fek ngeen aduna ci jamono ju xat fek rew ci jamono ju xat waye ak yek ak ité mom lu ko nit am rek waccu na yow gis nañ nak bi ngeen toge ba ndege ni rew mepp jëm ngeen ci yité waye nak Touba japp na né sen yité yi mo ci jitu lool nak yegg nañ ko bu baax sëriñ bi xamé na ko nonu ta séral tim den séra wax na ko kéro bi fi président ñëwé moma ko wax ci lamiñe mamu yalla ñaar yoon sa mo ne ma rafet na ñort ci ñoom de ndax xam na né ay liggéey kat lañ ta ay julit dëgg lañ lool nak ci fi nekk Serigne Touba ndax mom xam ngeen né amu dara lu ko tënk ci aduna luy tax muy séral nit lu xamu ci mom wa ma shahidna illa bima alimna kon nak wala taktumu shahadata wama yaktumha fa innahu athimun qalbuhu kon yene ji nga xamne wane ngeen ko ak li digeunte bi di khat khat lolou serigne bi yegnako yitte ji ngeen jeme ci bokki talib yi dekk bi serigne bi yegnako kon li bi def moy ñaanal len sumbu reuy wi nga xamne yalla tek nako ci sen loxo ci rew mi ak yaakar rew mi yep def ko te suñu borom wax na duma tas ngiorsul ab jam ana inda zanni abdi falyazun bi ma sha hadith al qudsi la kon na ngeen rafa ndior te gëna gor gorlu te xamne yalla mi len fi tek
ngir jaarlo ko ci doomu adama yaakar rek tax ñu tegg len fi kon nak lu ngeen gor gor rek doyut lu ngeen gor gor rek doyut ndax yaakar ji dafa bari bop donte nak xam nañ ne fi jamono tollu motax lu ngeen defuti te dañuy xamne jamono fa tollu ta da ngeen door ak sama feñe ngeen seen yene feñe seen jëf kon ñi ngi leen ñaaral ci barke serigne touba ak daraaje bi su yalla defal leen ndam ndax bu ngeen amé ndam moy ndamul senegal gep ndax yalla mo xam li bi def ta du def lu geeru tem asha an takru shay'an huwa khairul lakum wa asha an tuhibu shay'an huwa sharrul lakum asha an takru shay'an wa yaj'al fi khairin katiran kon ñi ngi leen di nuyu bax di la nuyu yow itam di la sante bu baax di la gërem ndax yalla def na gisse bi bari wut waye sa seyni jaay min na len bu baax sama ko leer len di niñu baax baax ñu xane seen digg ak yoon mur ko leer gu deugar mo dox ci digënté bi kon buñu la gisse beut bo dañ lay xolé ak suñu doom yi nga xane ñom nga andal tañ séré liñ séré jaw ko ñi leen ñaan magal gi ndax xam nañ Quran danaka mom ndox ak yépp sax dañ koy xoy Quran moy nday ji ndax bu Quran amut ndox du mëna am té dëkk bi xam nga né limi jël ci Quran dafa bari nimu yokko dafa metti ndax lo xamné ag na ci 400000 kontol bari na té 2002 boba Touba limi lak ci Quran mututon 20 mégawatt té fintoni ag na ci danaka 100 mégawatt té dëkk bi fu amugul Quran kon nimu yokko dafa metti ci lo xamné ñaar fukkat la kon dëkk bi loolu tam liko andi moy limay faral di wax rek liko andi moy dëkk bi nim doon manké liñ ci doon def ci Quran muy nuru lu bari dëkk bi dako jitu lu bari motax adi yépp def nañ ci lu bari bari wa luñ def rek bu déwé né gis mu yokkat loolu wa sénégalais xam dañ ci dara kon loolu yakana na li ngeen doon indi gi ré tay té tuddé ko Cheikh Mahamoudou Fadil mi nga xamné magal gi bu ci nit ñi jarño ginnaw yalla motax ndax sérigne bi dako woté won ci ndjarëm ne fu mu fekk waye nako fa def waye moko fi wote fi ci dekk bi kon nak bu ngeen ko dello ñukal biso poste bobu lolu jëf ju rafet la tam juge ci serigne bi yeen tam ngeen def ko kon ñi leen ñaar bu baax ci mbolé li ngeen sombu ci Sénégal rek yalla defal leen ci ndam defal leen ci barké te andi jamm ci rew mi ak ak dal ndax ñaar yoy moy lepp solo ndax jamm ak ak dal bu amut nit ñi duñu tale liggéey duñu tale jamm yalla فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف كون يال نا يال ديف اك جامو تي ريمي بونوبي ديغلي خولي با نييب نيك بن ني نا سي نغور گك ني نا سي كوجي گك نييب ньо خامني سين هدف بن لا موي سنغال جك كون لولو بوكو نييب ديگي نون رك خامني لو سي ني اي خلاتين يوبوكول لا واي لي لن بول موي سنغال موي ريمي كون لولو تام ndax deg nañ ñu bari séral lako sa xol bu woyof sa xol bu rafet loolu amna solo loolu nak mom lu ci way def rek sa bop mu koy defal ndax yalla mom wala yahiqul makru shay'a ila bi ahlihi jeexal fofu kaddu yi ndax xamna ni jotta bi yag na di ñaan ñu ak ci jamm te geen ci jamm wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.